salaamaaleykum la famille maa ngi leen nuyu di leen ziar yéen a ngi am jàmm tawfeex c'est Kër Baye production mais gars yi li xew Tivaouane moom métti na trop di leen ñaanal seen waajur ñu am xolu muñ vraiment li métti na trop hôpital bi tàkkoon Tivaouane hôpital Mame Abdou bi ba 11 xale décès dafa loolu métti na trop vraiment maa ngi leen di ñaanal seen waajur rek. dem li xew ñun ñëpp ko gisandoo man léegi lañ ma woo rek ma jóg léegi lañ ma woo te bébé biñ ci am nag moom yaayam dafa nelaw barki dem. li métti na trop billaahi dafa métti ñi yëgal ni la hôpital ba tàkk na ba sa xale décès dafa nii loolu kuñ ko waxoon moom da ngay jooy loolu métti na trop parce que ëmb 9 mois moom dafa métti moom ëmb 9 mois bis ñëw nga mel ni ku waaye dem àllaaxira di matu mel ni ku dem àllaaxira nga yor ko ñaari jours 3 jours ñun la gaañu na loolu métti na trop di ñaanal xolu muñ seen waajur yi waaw lii moom képp kuñ ko yëgaloon moom comme nii la rek da ngay jooy rek di naqarlu vraiment métti na billaay métti na. buñ ñu bàyyi woon ñu toog di xool suñu doom sax moo gënoon lii. man moom am na femme boo xam sax dama ko yërëm femme bi Anta Sële tudd femme bi moom moo ngi jooy nekk mu koy def nee na moom doomam gëj na koo nàmpal depuis démb parce que dafa ñëw di ko nàmpal gars yi ni ko jëlal meew bi def si biberon bi après jox ñu ko ñu yóbbu ko nàmpal ko xool action boobu rek nit ki sa doom la yaa ko jur ñëw nga pour nàmpal ko nañ la bàyyi nga dem nàmpal ko mais bu ñu tee ni la defal si meew biberon yóbbu ko nàmpal ko alors que nit ñi dañ leen woon bàyyi ñu toog seen doom yi luy xew-xewee fa xam nga kenn ku ne bu toogal sa doom affaire bi di tàkk ñëpp mën nañoo yuuxu walloo gàddu seen doom am bakkan ñu sëwee mais 11 bakkan des si loolu la yéenul maanaam moom sécurité yi na doy gars yi war nañoo def le tout xool hôpital lan moo ko taal bu dee daa am ay fil yoo xam ne dafa taqale baaxul ñu defaraat ko gars yi liggéey di surveiller xale yi normal nit ki boo amee malade boo ñëwee ñi bàyyi la nga dugg nga xool sa malade ba doyal nga demaat jëruñ yi téye kenn ñaan kii du dugg ak heure bi la ñuy génne gars yi heure bi la ñuy dugal ak loolu yenwul maanaam te loolu man ànduma si hôpital nit boo fi ay malade wala nga sa doom nekk fa nga ñëw di ko xool boo yegg say gars yi ñaa war a bàyyi nga dugg xool ba doyal génn dem sa yoon mais doo ñëw ñun la heure bi ngay dugg heure bi doo dugg ak heure bi lay gars yi lii loolu nañ ko bàyyi